mbaa ku sant Bousso wala Fall wala Dieng wala nu ma sant déedéet day doon koo xam ne am na ndigalu joxe rek mu doog la koo sañ a jox boobu mooy ñaareelu sart bi. ñetteel bi mooy nga di ko jàng ci waxtu bi mooy bisu set nga di ko jàng ñaari yoon benn yoon bi suba gi benn yoon ci ngoon loolu mooy sart yi mënut a ñàkk. am na yeneen yu ci dolleeku nag yoo xam ne sëriñ bi dafa cee def ngir gën a soññ jullit ñi ñu gën cee góorgóorlu bokk na ci yooyu mooy boo dee góor taamu nañ ci yow ngay julli mbooloo boo ko mënee def ci jàkka ja moo gën boo ko mënul nga defee ko la ñu xam ne julli mbooloo yi firiwul dem ci jàkka ji donc déedéet dem ci jàkka ji daa gën waaye gis naa ne sama kooku moo jamaa la ñëw saa bu nit ñaari nit àndee di julli loolu mbooloo lañ koy jàppe kon mën ngaa nekk sa kër di julli mbooloo te boo demee ba mënoo julli mbooloo rek amul solo nga julli kenn kon boobu ci sart yi la bokk nga tuub ci mboolem bàkkaar yi mag yëpp tey dàqoo tuubal suñu borom loolu it l'islam moo ko digal jullit ñëpp muy diwi ñëw féddali ko nga wut ay àndandoo yu baax ñoo xam ne ay nit ñu jub lañ loolu it l'islam ko digle benn taalibe yaakaar naa taalibe murid wut ay àndandoo yoo xam ne baax lañu loolu it biir bi dafa ñëw rek féddali ko li la wax ci say faratay diine kii jëfandikoo bi bi sëriñ bi ne faaw mu xam ko maanaam xam ni ñuy jàppee xam ni ñuy jullee ni ñuy sangoo farata bu doon julli ba mu yàqu nu ñu koy defaree yooyu lislaam ko digal jullit ñi wér yu daa ñëw féddali ko yooyu mooy sart yi nga xam ne ñu mënut a ñàkk la taamu nañ ci ki koy def nag bu koy def mu ànd ak laab mu jublu penku mu teewlu fu koy def ne ñaari wér maanaam wér yi boo koy wér ñaar yi ngay yéene da ngay yéene jaamu yàlla ak jëfe digalu sëñ Tuubaa ñu xam ne sëñ Mbàkke Buso waxoon na ne wér du maa poussé képp ku toog di ko def ku ko fekk mu toog bu ko laajee looy def na ko leer ne bu ko defee ñeme naa waat ne digalu sëñ Tuubaa la waxoon na it ne wér du maa poussé képp ku ko jël aju nga ci sëñ Tuubaa ci lu wér loolu sëñ Mbàkke Buso waxoon na ko kon loolu it lu mat a bàyyi xel la kon charte yi mooy yooyu rek sëriñ bi it Cheikhul Khadim digee ci mbir yu bëree bëri bu ñu demee ci mbindam dañuy gis ku bëri muy ñaanal sax ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo wérdi lu mel ne li mu wax suñu borom naan ko foog tubli man afasa wérdi yaakaar yi musaamilan bihi sawaban laa yére suñu borom maa ngi leen ñaan boole ñi jëfandikoo sama wérdi bi nga defal leen tuyaaba yoo xam ne du doog mukk àdduna ak alaaxira am na feneen fu muy wax ne bokk na ci njëriñu wérdi bi képp ku ko saxal du dexe di mukk te ci jàmm lay nekk àdduna ak alaaxira te dina nekk jullit bu mat sëkk nekk mu'min nekk muslim nekk morsin te loolu mooy li taxoon sëriñ bi ñëw loolu mooy tax li taxoon mu xàll yoon bi di ci woo taalibe yi am na feneen fu muy waxee ne sama wird bi képp ku ko jël ci yéen na xam ne dina ci jëlee njëriñ loo xam ne mënu koo amee ci leneen kon loolu it ab solmi la ci ñu xam yiw bi nga xam ne nekk na ci wird bi ak yurdu yooyu yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci wird bi mu doon wird boo xam ne it ni ma ko waxee woon naqari wut def lu gàtt la te góor ak jigéen ñëpp mën nañ di ko def góor ak jigéen ñëpp ko war di def ci ku ko man ku nekk am na sax fu sëriñ bi di waxee yu mel noonu ci solo si xam naa ndox ñu wala ñi koy jëfandikoo yi wird bi xam nañ ne moom bokk na ci njëriñ ñi gën a jege wird bi moom ku koy jëfandikoo li ci nekk ci muslaay nekk ci ubbi ay xéewal bëri na bëri waay boo xam ne ku koy jëfandikoo wàll boobu moom daanaka wàcc na la koy jëfandikoo ci leneen moom li ci gën a jege mooy ku koy jëfandikoo takk téere rek naa ni sumb ko sangooy saafara boo taxee demal nga ko ñëw ndax wird bi moom dana la aar biir bi dana la ñor xéewal yi jaay ak i baati kon daal ci gàttal loolu mooy wird Mahfouz ñu xam ne ni ko sëriñ bi waxee sànq alxamis ji ñu wees ji ko jiitu sëriñ Mountakha joxewoon na ci ndigal lu yaatu loo xam ne jombut ne ñëpp ci mbooloo mi dégg nañ mu soññewaat ci ne taalibe yëpp nañ ko jël di ko jëfandikoo lañ ko yaatale luñ mën kon loolu it fii mën nañ koo jël di ci góorgóorlu ñu xam ne ku koy jël faaw mu jël ko ci ndigal suñu mbokk mi sëriñ Salif Jon mi nee na sëriñ Mountakha joxoon na ko jox ko ci ndigal lu mu joxe ko kon ñi nekk ci dëkk bi te bëgg ko mën nañoo ñëw ci moom ñu jox leen ci ndigal bi di ko jëfandikoo ñu xam ne it buñ ko jëlee ci moom buum gi du dana gàtt ndax da nga naan sëñ Mountakha ne sëñ Bachirou ne Cheikhul Khadim ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom juróomi nit ñeenti nit ñooy dox sa diggante ak suñ borom bi nga xam ne yónni ci moom la jóg wirdu bi turu bi rek day na ko màggaay li muy firi mooy al wirdul Mahfouz minallah bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wirdu bi nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci suñ borom
mu jaaree ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi dund na ko fu bari ci ay xasida bi mu ci jotee ci weeru koor boobu gis nañ ci bi mu bindee xasida boo xam ne bind ko ci biir samadu qad awsatani fi ramadan maa rumtu minka qablahu bi fayada ak ajran kadiran wa sawaban wa jaza wal waadu bi fi ramadan la jaza ne ko la nga ma digoon defal nga ko ca weeru koor bi biñ demee ba gàmmu bi ñëw mu jot beneen bi nga xam ne mooy kaamil ñu ngi ko jëlee ci suru jaraane mooy bu ñu demee ci bind bi dañuy gis ñu koy wax qad jaani suudu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jarraari loolu lépp lu ci junj wirdu ak solo si man am na feneen fu mu bind di wax mag ñi ne leen wirdu woowu na ngeen ci sant seen borom bu baax te xam ne da leen koo jagleel fu dul yéen rek mbir mi moom dana leen ko ñee kon na ngeen ci góorgóorlu moo tax sëñ Bachir